Aflaatoon philosophe la xam nga moom ngeen di wax Platon waaw moom dafa wax ni parce que yonent bi bokkul ak philosophe parce que philosophe dafa wax lu bare tiire ci lu yamamaay yonent bi wax ñaari baat tiire ci lu matal àdduna waaw bokkuñu c'est pas la même chose Aflaatoon dafa wax ni dafa am benn prêtre égyptien bu ko nettali benn histoire ni ko dafa am benn site bu tudd Atlantide yàlla baaxal seen jaww baaxal seen ndox barkeel seen suuf ñu topp ko ba tëxët te tëxët yées ci doomu aadama nee na koo dajeel rekk ma ngay tagg boppam noo fi dàq ceebu jën noo fi dàq bax noo fi dàq cuuraay suñu jigéen ñoo fi dàq sañse ñoo fi dàq fecc ñoo fi dàq tëgg di ko def ba waa asamaan yëpp àndandoo ni yàlla on en a assez on en a assez mu yabal géej gi rek mu wan na ko ba léegi ñu ngi seet seen jeexit kenn gisu ko kooku Aflaatoon moo ko nettali mais bu ëmmat Lamine Diène bi moo ëpp importance parce que dafa tegu ci xadis te xadis la boo xam ne boo dul borom mantiq doo ko mën a xam mukk parce que yonent bi dafa wax ni dëkk bu nga xam ni ña ca nekk dañuy takk seen ndey di tëdd ak ñoom tëraayu bànneex nee na yàlla toléré ko moo ko gën a yomb dëkk bu nga xam ni ña fa nekk dañuy ruur toolu gor te loolu boo dul borom mantiq doo ko firi mukk boo dul borom mantiq doo ko firi mukk dëkk bu nga xam ni góor ña ca ne dañuy takk seen yaay di sëy ak moom sëyu bànneex yonent bi ni moom la yàlla gën a man toléré dëkk bu nga xam ni ña fa ne dañuy ruur toolu gor seetal loolu waaye boo ko tegee ci mantiq rek gis li yonent bi wax ndax nit ki tëdd ak ndeyam te yaa tëraayu bànneex dafa am règle d'hygiène rek bu mu respecté wul waaw dafa am règle d'hygiène bu mu respecté wul bu mu ormalul waaw règle à la fois morale s'il le faut on peut dire ça wala bu physique ñaar yëpp am na ci ndax dañu ragal deret ja dara topp ko wala dañuy ragal mu xëy ñàkk kersa te kooku garaaw na mais am na lu ko gën a garaaw li ko gën a garaaw moom la yonent bi tudd foofu mooy nit kuy ruur toolu liberté loolu boo ko bëggee firi ci mantiq dangay dendale alal yi da nga leen di hiérarchiser mais alal yépp dañu am sang seen sang mooy liberté te yi ci des yépp boo ci def usure te mooy riba boo ci def riba dañuy seet naka la valeuru alal ja toll noonu la ñuy jàppe riba bi mais ki nga xam ni dafay tëdd ndeyam tëraayu bànneex dafa am règle d'hygiène rek bu mu ormaalu te kooku bàkkaar bi ci boppam lay yem mais ki nga xam ni dafa yàlla daf ko xool mu dend ak nawleem yàlla may ko ci alal lu mu mayul nawle bi mi ngi dend ak nawleem
yàlla may ko wéru yaram bu mu mayul nawle bi mi ngi dend ak nawleem yàlla may ko baat ci pénc mi bu mu mayul nawle bi te yàlla moom mu wóor ko ni kii gënul nawle bi te mu xañ ko ñett yi may ko kii kooku dëgg ci loolu xëy benn bés rekk sol baxam jabar ji indi cuuraay suur ko mu ndékkeem walla bu dee sol costume ñu indil ko cravate am jox ko haute cologne bu légère mu jékki-jékki xàqataay mook jabar ji rekk ni ko gis nga diw tudd nit mara day tàgg bu ko defee ñu joxe instruction ni yiw wuñ ko mas a dencal ci kaw asamaan nañ ko consigner pour faye ko gor googu la mu dal ci kaw looloo tax mais yonent bi ni muy waxe la kenn mënul ndax texte bi mi ngi wax ni ahwanu riba kalladi yankixu umma wa inna arba riba istiqaalatu lmara fi irdil ax seetal loolu yàlla boole yu baax yëpp may la nga tudd benn gor rekk mu nangu yëpp dem faye ko kooku dañ koy jàppe dof lu mu sàggane bi liñ ko dencaloon fii ci kaw asamaan ñu dem faye ko di seetal loolu waaye kële dafa am rekk règle d'hygiène boo ormalul waaw ñu ragal mu jur dara ci sa deret ragal mu jur dara ci sa kersa et puis c'est tout c'est grave mais c'est pas aussi grave que l'autre seetal loolu moo tax Aflaatoon li mu wax am na solo ndax dafay artu nit ñi ci bañ a bew mais itam dafa am lu ma ca gis lu ma jaaxal parce que loolu sax moo tax taalibeem yi séddaliku am na ñu séddaliku ñetti xaaj ñetti groupe bële wax ni ñoom gëm nañu ni benn prêtre égyptien moo ko wax Aflaatoon mais groupe bu ñaareel bi ñoom gëmuñu loolu dañu ni moo créé personnage parce que xam-xamam àgg na ci te dafa sukkandiku ci almad alxatabiya mën na ko ndax imam Hariri li ci maqaamaat yi yëpp nekkul mais moo créé personnage ba moo taxoon Serigne Cheybatu ñu di ko wooye Abou Zeyd parce que Abou Zeyd mooy personnage bu principal bi ci wàllu imam Hariri ñaari groupe bu ñaareel bi ni daal benn prêtre égyptien waxu ko moom moo ko taalif pour wattandikuloo nit ñi mbewte parce que boobu nit ñi àgg na ci mbewte fu nga xam ne ëpp na mais groupe bu ñetteel bi nag moo ub sambo te ñëw na ci encyclopédie yi traité affaire yu mel noonu indi nañu groupe bu ñetteel bi nga xam ne ñoom affaire mythe rek mooy seen liggéey ñoom ñu ni anticipation la ndax bi ñu découvrir Amérique la ñu gis ni Amérique mooy Atlantide et que gànnaay du leen not mukk anasir yeneen di not yàlla waa groupe bu ñetteel bi loolu la ñu wax ma ni ñoom de américains yi duñ leen dëkkee suba wax dëgg yàlla pour wax la rekk ni bew a yées ci kër mooy yées ci dëkk mooy yées ci réew waaw loolu ma baaxul bew baaxul mukk xàqataay tàpp sa jabar tudd gor baaxul xàqataay suba tàpp pasu sa jabar tudd gor loo dencoon ci yiw ci kaw dañ ko koy faye
jeex na baaxul loolu baaxul moo tax yonent bi waxee noonu ahwanu riba kalladi yankixu umma nikaaxul umm shay'un hayyin waa boo ko dendalee ak lii boo leen dendalee kay dafay nekk shay'un hayyin la shak waaw